إلا الله لا إله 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 إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد القر المعجلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده ولا وجود إلا وجوده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلاة تعرفنا بأياه ñi ngi nuyu waa plateau bi yépp rajo bi daal Oustaz Aboubacar Thiam waaye di ndokkel mbooleem auditeur rajo bi jiital ci ñi nga xam ne ñoo ne ci technicien bi ne ci bopp xarale bi ñu ngi leen di nuyu yéen tamit bu baax di leen siyaare di siyaare suñu xalifa Seydi wa Mawlaay Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Alaaji Aboubacarin waaye di nuyu waa Ngodiba yóbbu anaatiqu rasmi bismil hadrat daaru mahibin suñu bàyyi Alaaji Suleymaan Ba al imaamul akbar Aboubacarin Ahmad Ba ak mboolem waa daaru mahibin yépp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di wax ne sëriñ bi laaj nga laaj bu am solo muy laaju taarixu siyaaru Ngodiba muy taarix bu xam ne bu yàgg la waaye bu am cosaan la waaye cosaan lu dëgërit nag di wax ne taarixu siyaaru Ngodiba mu ngi déparé woon ci li nga xam ne moom la ñuy bay muy ay kànjaaki ay jaxatu ak i dugub tuuti ci jamono bu yàgg ci gannaaw mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo fàkk Ngodiba mu ñu suñu maam ju baax ja Cheikh Alhaji Saloum Diané suñu maam ju baax ja Cheikh Alhaji Maas Ba nga xam ne ñoom ñaar la yàlla boole woon ñu ànd pour liggéeyal yàlla waaye ñi jaaree ko ci bunta faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu digal leen ñu ànd waaye ànd bu yàgg sax boo xam ne ci waxin jiitu na bàyyi waaye ca maam Alaaji Abdoulaye Niass bi nga xam ne mooy wayjuru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kooku la ñu àndatoon ànd bi yàgg lool ba maam Alaaji Abdoulaye Niass jógee ko fi ñu ànd ak Mawlana Cheikh Mouhamadul Khalifa mi nga xam ne mooy Khalifa Alaaji Abdoulaye Niass mu jógee ko fa ñu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu nekkoon fële ci dëkk ba ñuy wax Fass ñombaato foofu lañ nekkoon bàyyi daan fa ñëw di leen fa fekk ba digal leen ñu jógee ko foofu ñëw Ngodiba ci tënk daal ci gàttal bi ñëwee Ngodiba ñu nekk fii ak taalo bi di liggéey di góorgóorlu di jaamu yàlla ci liñ xamee góor yàlla rek ci ay jafe-jafe ci ay métti métti waaye ci lislaam bu dëgër waaye gëm yàlla bu dëgëri tamit ne ci loolu di liggéey moom Alaaji Saloum Diané ak Alaaji Maas Ba ñu ne fi diir bu yàgg Baye Niass di jóge ko Kaolack di ñëw Ngodiba di baagante di waxtaan ak taalo bi di leen teete di leen gunge diir bu yàgg ba yàlla dogal ñoom ñooñu jamono boobu ay mag lañ bi ñu nekkee mag ñu dem ba 1955 suñu maam ju baax jooju di Alaaji Saloum Diané ci la wàcc liggéey
dem rafiqul ala uy ji boromam. mu bàyyi fi jarbaatam bu baax muy alxaaji Maas Ba mu ne fi 55 ba 57 moom itamit mu wàcc liggéey dem rafiqul ala Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñëw Ngodiba bi mu ñëwee Ngodiba mu jël suñu baay ju baax ji xalifa Cheikh alaaji Baabu Ba mu teg ko ci kanam mbooloo mi ne yow alaaji Baabu Ba def naa la ngay sama xalifa nga nekk xalifa boo xam ne buy baaxal ngay doon waaye xalifa boo xam ne doo yàq mukk. samp ko ci ndukumaan digal waa ndukumaan yépp ne leen alaaji Baabu Ba ngi nii képp ko am lu muy laaj na jaat na ñëw ci Cheikh alaaji Baabu Ba su ko lëntee mu ñëw ci man te yaakaar naa loolu mën naa am du nekk. mu digal ko muy góorgóorlu nekk ak taalibe yi diir bu yàgg ba jëmi jamono am ci yenn taalibe dëkk bii ñuy wax Njigi suñu baay yu baax yooyu ñoom ñoo sos siyaare bi. ñoom ñoo toog ba lolli jot ñu dajale seeni kànja seeni jaxatu seeni basanta ak seeni liñ bayoon daal yëkkati tuuti indi ko Ngodiba ci Cheikh Alaaji Baabu ne ko ñun de dañoo ñëw pour siyaare si la ngir yàlla waaye nga ñaanal ñu ci suñu mbay mi mu barke. Cheikh Alaaji Baabu Ba ne leen waaw dëgg la di ñëw ngeen pour siyaare si waaye man du ma def dara lu mooy rek damay laaj ndigal ci ki nga xam ne mooy sama sëriñ. mu dem ci sëriñam Mawlana Cheikh al Islam ñaan ko ndigal ne ko bokki taalib yi de dañu ñëwoon pour ne dañuy siyaare si ci la ko bàyyi digal ne ko may nañ la digal ci siyaare boobu nga jàpp ko te wéyale ko. loolu mooy cosaanal siyaare bi ñu continue ci loolu wax dëgg yàlla di def defi yoo xam ne yu am solo la ci siyaare bi. Mawlana Cheikh Alaaji Baabu Ba nekk ak taalib yi ñu organiser siyaare bi organiser boo xam ne ca la tolloon ak ci jamono booba ñu doon ko def ndax booba dara amatoon lu mooy ay cere rek moo amoon ak ñebeeg ya ci tegu loolu rek lañu daan siyaare ci jamono booba ñi dund ci loolu dund bu yàgg-yàgg loolu mu nga nekkoon 1957 la ba 1975 Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ngi nekk ak Alaaji Baabu Ba di xool liggéeyam boobu waaye lépp nekk loo xam ne lu mu gërëm la. siyaare bi nga xam ne moo doon siyaare bu njëkk bi mu yebaloon xalifaam Cheikh Aliou Cissé keroog moo njëkk a taxawee siyaare Ngodiba ci njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu ñëw ànd ak taalibe yi ñi siyaare bi boobu ba léegi siyaare boobu mu ngi wéy di continuer taalibe yi di ci góorgóorlu di ci am ay taxawaay yu xam ne yu am solo la ba jonni tey ji ñu toll ba gannaaw Cheikh Alaaji Baabu Ba ci dund bu yàgg mu dund ak taalibe yi nekk ko xam ne ku jub la waaye ku yaru la ci ku wax ne mag ku ne ku yaru la dafa mel ni maanaam wax ju yàqu la waaye Cheikh Alaaji Baabu Ba ku amoon yar la waaye ku amoon tàggeen la waaye ku juboon la tey juble ku jàngoon la tey jàngale yor na daara diir bu yàgg fekk way juróom mu ngi dund mu yore daara ji yore taalibe yi wutu ci way juróom wu tedd way liggéey ci liggéey boo xam ne bu am solo la gannaaw bu way juróom woowu génne jamono dafa continuer ci daara jooju ak ci taalibe yi di liggéey yore daaraam di jàng di jàngale ba yàlla def jëmmi jamono loxoom diis na mënatul jàng bi mujj na sax ut jàngalekat boo xam ne moo yore daara ji di jàngale. lii daal mooy cosaanu siyaare Ngodiba. ak sunu mbokk mu tedd mi nga xam ne moo nekk ci studio bi ak ñi ñuy àndal Cheikh Malick Wilane Misso ak Babacar Cissé ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di wax ne ñëw nañ fii tey daal fas yéene ànd ak bokki jullit yëpp ci li nga xam ne nii mooy wàccaayu ziyaare Ngodiba insha allahu. alhamdulillahi rabbil alamin ci sa question bi nga laajte ci wàllu sëriñ bi waaye dama bëgg nga may ñu tuuti rek balaa ñuy ñëw ci question boobu ñu deltu gannaaw tuuti ci ki nga xam ne ni moom lañ ñu ngi ziyaare mu Cheikh Alaaji Baabu Ba te mu wax ne moom sax ziyaare wuñ ko bàyyi la ñuy ziyaare te mu doon loo xam ne lu dëggu ci moom la ndaxte ñëpp gis nañ ñu ko daan defee ziyaare nag boo ko waxee am na ñoo xam ne nii
nañ koy jàppee mooy ne loolu de moom daanaka ñoo gëmuñu ko waaye ñi foofu rek ñu wax ne ziyaare de moom wax dëgg yàlla lu am la ak dooleeku rek waaw comme ni nga ko waxee noonu ndax tey boo demee ci alquran mu ñuy digal ñu topp yàlla gëm yàlla topp ko ragal ko ba pare topp ñi nga xamante ni nag ñoo ñuy jëmale ci yàlla yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasila kon loolu nit bu ragalee yàlla mën naa am yem ca rek du xam ragal boobu nan la koy appliquer waaye bu demee ci koo xam ne nag moo ko jiitu ci mbir mi gën koo xam mu ne ko nii lañ koy defee waaye ziyaara yi tamit wax na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xadis benn waay boo xam ne nii daf doon dox di dem rek di dem di ziyaara ji am mbokkam yàlla yebal benn malaayika ci gannaawam waaye mu mel ni comme nit léegi mu ne ko waaw yow fan nga jëm bi mu demee ba ci waajooju mu ne ko yow fan nga jëm mu ne ko man de damay dem ci dëkk bii seeti fa suma benn mbokk ziyaara ji ko mu ne ko ndax dafa am loo yaakaar ci moom pour lu mu lay jox loo war a jëfandikoo mu ne ko déedéet man de dama koy ziyaara ji rek parce que dama ko bëgg ngir yàlla malaayka mi ne ko man benn ndaw la boo xam ne yàlla moom ma yónni ci yow ma lay wax ne la yàlla nee na bëgg na la comme ni nga bëggee waa ji waaw loolu rek jar na dox ziyaara ji ku nekk waaw te beneen xaddis ñëw na sax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp koo xam ne ni seeti nga ku feebar wala nga ziyaara ji sa mbokk te yàlla rek tax yàlla dina la defal benn dëkkuwaay ci aljana ci gàttal ci xaddis bi noonu la ñëwee kon ziyaara lu am solo la loo xamante ni nit mën na ci jëriñu ci waaye nag du ñëpp lañuy ziyaara ji waaw dafa am ñu ko yeewoo ki nga xamante ni mooy Cheikh El Hadj Baba bokk na ci ñi nga xamante ni ñi ñu war a ziyaara ji la kon ziyaara boobu nga xam ne nii moom la sëñ Babacar doon wax ne ñu ngi ko jàpp le 13 janvier di samedi bi ñëw di 2024 ñu ngi ñaan yàlla mu yóbbu ñu ca ba ñu fekkee ko ba nga xamante ni danañ ko mën a matal comme ni nga xam ne noonu la yàlla bëggee parce que lu ko def mooy ziyaara kon la ñuy ziyaara waliyu yàlla waaw waliyu yàlla nag boo koy xool mooy koo xamante ne ni moo nekkal yàlla ci mbir mi ku yàlla gërëm mu nekkal yàlla ca place ba di def li yàlla gërëm di ko waxal jaam yi kon nit sax su fekkee ne am na koo xam ne daf ko wax uutuma ci lii faaw mu roy ko ci yenn kon ku ne xam na ne waliyu yàlla moom kon am na lu mooy roy ci yàlla ci yeneen yi parce que boo demee ci alquran ñu ngi wax ne allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nur yàlla mooy méngoo ñi nga xamante ne ni dañoo gëm yàlla ba pare di leen génne ci lëndëm di leen dugal ci leer kon amul sikk ne waliyu yàlla boo xamante ni taxaw nga loolu mooy say mbir waaye suñu sëriñ bi nag wax dëgg yàlla loolu yàlla daf ko ci xaasal mu jàpp doomu aadama yi nga xam ne nii moom la ko yàlla dénk waaye muy njëkk a liggéeyee ci seen xol yi day jël seen xol yi raxas ko ba mu set parce que nit mënul baax sans xol moom ci xol lay liggéey ba àllaaxira sax alquran ni ngay wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim kon xol bu baax bu rafet rek ci la nit di mën a jëriñu àgg fi mu jëm waaye yonent bi waxaat ci beneen xaddis ne xol de ndax am na loo xam ne du benn suux nekk ci doomu aadama su yéwénee léppam yéwén waaye bu yàqoo lépp yàqu kon sëriñ Cheikh El Hadj Baba xol yi jaam ñooñu la daan téye di ko defar parce que xol mooy lépp dem na sax ba ci jaamu yàlla su ci xol liggéeyut mooy ne li ci gën a am solo boo xoolee boo demee ci julli ci faraid ya yéene mu nga ca moo ci njëkk waaye boo demee ba ci njàpp ba ci xaj ba ci koor
waaye yéene it nag xol moo koy def waaw xol boobu nag boo ko defarut du mën a àgg fa nga xamante ni fa la jëm. Cheikh Alaaji Baabu moom nag la ñu yàlla boole loon comme ni ko gaa yi ma jiitu waxee, mu ànd ak ñun ci anam boobu di liggéey ci jaami yàlla yi di leen teg ci yoon woo xamante ne ni képp ku ci aw rek texe. waaw moom loolu moo doon liggéeyam. kooku la ñu jàppal ziyaara bi le 13 janvier di samedi bi ñëw 2024. kooku nag mooy suñu sëriñ, moom la ñuy ziyaara ji ci jour boobu. mu yeewoo beneen ziyaara yi tamit ci ki nga xamante ne ni comme ni ko imaam waxe woon, Baye Niass ci boppam moo ñëw sampal ko boppam ni mi ngi nii maa ko fi teg mu wuutuma fi. comme ni ko maam aji waxe woon, imaam képp koo xam ne am na loo may indil jox ko, ku am lu may laaj ko, comme ni mu ko waxee woon rek. kooku nag am na ku nettali ne bi Baye Niass di ñëw daf ne leen maa ngi dem foo xam ne nii de ak yem ca teg ne waaye la muy dëkk boo xamante ne bu naal la wala suuf su baax daal, wax dëgg yàlla gàncax bu baax lay génne. kon ki may wax si daal mooy koo xamante ne mooy xafidu xirqun aalimun, waaye mooy sibtu wala naa ata min nahwil ihsaanu, waaye mooy koo xamante ne nii ibnu man yarda xilaafatahu allahu wa rasuluhu, man yarda xilaafatahu allahu wa rasuluhu wa sheyqaani atallahu baqaahu anna. ki may wax si daal kooku mooy ki nga xamante ne nii mooy ki nga xamante ne mooy sëtab ka Baay doon wax ne sang la, boroom xam-xam la, waaye mooy sëtab ki nga xamante ni daf moom la Baay doon wax ci moom ne jox nañu ndimbal wala jox nañu rafetal wala jox nañu barkelu na wala jox nañu àddiya ci alalam. kooku it maamam la woon. ki ma njëkkoon wax mooy alaaji maam Maas, waaye ki ma mujj waxi nit mooy cheikh maam alaaji ilimaan ñu ko ba nga xamante ni mooy borom dëkku ngudi ba. waaye itam dama ne mooy doomu ki nga xamante ne nii ak xilaafam yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, waaye cheikh ñaari cheikh yi gërëm nañ ko, mooy cheikhu Tidiane ak Baye Niass radiyallahu anhuma. kooku la ñu yàlla booleet moom itamit mu doon koo xamante wax dëgg yàlla dëgg-dëgg tànneef la ci tànneef yi, comme ni nga ko laajtee tànneef la ci tànneef yi, waaye mooy xalifa Baye fii ci Ndoukoumane. loolu la yàlla dogal, nangul nañ ko 100%. waaye képp koo xam ne bëgg nga yàlla xiir nag danga ko nangul. yi ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla gën a dëgëral, yàlla defal ko jàmm, barke Baay yaa rabbi. ci yi nga xam ne nag ci ziyaara bi comme li nga ci wax noonu, moom ziyaara bi moo yor xilaafa gi. kon moom ziyaara bi moom amul ci wax, amul ci jëf, amul ci kii. ñun taalibe yi ñooy dogu ne dañ koy ziyaara ji, kon lépp lu am ci ziyaara bi ñun ñooy tànn, ñooy xilaat, ñooy def, ñooy dindi. kooku moom lañu àndat ci anam boobu. waaye mu doon ku neex a ànd nag, parce que sëriñ dafa doon koo xamante ne ni dafa am rôle bu mu war a suyee ci taalibe yi, mooy di leen jubbanti, di leen dimbale, waaye dimbali ko wut taalibe yi. day dimbale taalibe yi waaye dimbali ko wut leen. bi nga xam ne jël na xilaafa gi, lépp lu baayam defoon Cheikh Alaaji Baabu Ba moo xam ne nag moom itamit ñëw nañ na Baye ñëwee woon, doomi Baye ñëw samp ko, moom it nag mu ne kon nag lii la war naa koy def. lépp lu baayam defoon mu dëgëral ko, gën koo yokk, gën koo yaatal. ñu ngi koy ñaanal yàlla mu gën a man loolu. waaye tamit mu jokk képp koo xam ne xaritu papam nga woon, képp koo xam ne nii xaritu papam nga woon jokk na la. xaddis ñëw ne bokk na ci baax yi gën a baax nga jokk say soppee papa. loolu nag moom def na ko, ñu ngi ko ci ñaanal yàlla. ba mu paree ci loolu tamit mooy li ma wax noonu ci gannaaw tuuti rek, mooy lépp lu papam nekkoon yaatal na ko. comme imaam ma aji am na lu mu ci junj, moom la yàlla def tey moom moo nekk ki nga xamante ni mooy raisul jamiya bi. njàng mi yaatu na, modernisé wu na, dox na doxin boo xam ne alhamdulilah. loolu dañ ciy sant yàlla, di ko ci ñaanal yàlla ba nga xamante ne yàlla dina matal lépp. waaye nag njàng dafa am na nu mooy demee, njàng rek lay tudd, waaye nag daf koo teg muwaafiqan li sunnati rasul sallallahu alayhi wa sallam. loolu jàngal ndaw ñi, waaye it nag yar leen. yar bi mooy lan? mooy ne lépp loo xam ne ni yàlla gërëmul ko doo leen ci gis.
te lépp loo xam ne itam yonent bi gërëmul ko doo leen ci gis waaye lépp loo xam ne ni tamit Maolana Cheikh al Islam Baye gërëmul ko loolu itamit doo leen ci gis loolu nag moom mooy toog di ko tereteel boppam ne lii la yàlla bëgg indi ay alquran lii la yonent bi bëgg lii la Baye Niass bëgg ku mën a ànd ak man ci lii ñu ànd dem ku ko mënul nag nga toog waaye it nag wax dëgg yàlla mu ngi ci liggéey boo xamante ni alhamdulilah waaw macha allah sax ci dëgg rek parce que dëgg moom alxaqu yaalu wala yu'la ali xaq dëgg moom mooy kowe dara du ko kowe sax ci dëgg mooy li ma la wax rek maamam dañ ko woon yaquuduhum ilal jinaani saalum moo leen di omal jëmaleel aljana waaye as sirru ma nuqila loolu itam mi ngi ci moom mooy li yàlla bëgg yonent bëgg ko rek ci la leen teg rek secret boobu rek la am waaye amul leneen loo xamante ni mu ngi koy jàng wala mu ngi koy def wala leneen déedéet ci dëgg rek parce que dafa doon loo xam ne lu raar la dëgg léegi parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek abiyaasu rek xumbal rek ñëpp yuuxoo leen waaye nag ay buñ dindee abiyaas ba bu boobaa day xaw a ñaaw waaye moom daal dëgg-dëgg li mu nekk moom day gën di taaru loolu moom comme ni ma ko waxoon bu njëkk rek parce que boo nekkee ci dëgg dafay doon loo xamante ne nii ñépp lay soxla yaatal boobu nga xam ne nii tey moom mu ngi koy yaatal walla yaatal na ko loolu benn secret nekku ci mooy ne la papam nekkoon rek mooy dëgg mu ñëw jaaraat ci rek mu gën a rafet parce que jëriñoowul nit ñi naxul leen wanul leen boppam ba ci taalibeem yi wanul leen boppam waaye daf leen wan ki nga xamante ne ni mooy yàlla wan leen ki nga xamante mooy yonante waaye taalibe yi sax ñëw ne leen topp leen ci yoonu cheikh al islam bi ne leen maay baay wala man maay yore li nga xamante moom la baay yoroon gis naa ko taxaw ne ko yaay baay ba mu paree dafa jël microphone ne ko man mii maa ngi fële di nelaw fajar ji dama doon nelaw boo ne ma yaay baay xam nga loolu yëpp nag waaye daf doon jàngale parce que lu ko mooy rek sama classe gi nga xamante ni moom rek lañ gëm mën nañ faa jógee ñoom it rek ne suñ sëriñ lii la waxoon lii lay def lii la mais déedéet waaye daf ñu won la nga xamante ne ni mooy dëgg ji dëgg-dëgg ñun ñëpp ñu wàcc topp ko ci lam nekk te loolu rek mooy njëriñ li relation am nag ak ñi nga xamante ni mooy julli ñi ñëpp wax dëgg yàlla amul ci frontière képp koo xamante ni yaa ngi ci li yàlla bëgg yonent bi bëgg ko cheikh bëgg ko wala képp ku baax bëgg ko rek soo soxlaa Cheikh Ibrahima Ba da nga ko am. ñëwaat ci laaj bi nga xam ne moom nga ñuy laaj mooy programme ziyaare Ngodiba bii nga xam ne samedi bii di ñëw la le 13 janvier ci ndigal loo xam ne al imam wax na ko wax na taarix bi wax na cosaan bi macha allah ñu ngi koy ndokkeel waaye ñu ñëw nag ci ndigalu Mawlaay al Xalifa Cheikh Ibrahim Ba di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ci programme bi nga xam ne moom la ñuy dérouler ziyaare Ngodiba yaakaar naa ne ku wax Ngodiba xam ne ziyaare Ngodiba yàgg nañ organisation boo xam ne macha allah loolu nag daan na am ci suñu baay yi ak suñu maam yi ñu koy organiser waaye ku ne xam na ne bi xalifa bi ñëwee ñibbi si njàngaan fekk baayam waajuram sëriñam di dund dafa jëlaat ziyaare bi dëppale ko ak jamono ndax diina nag ak jamono ñoo ànd te yàlla def muy nit koo xam ne ku xam jamono la waaw tax na bu kooku bu nekkee sa sëriñ nekk sa jiit ci lépp rek dafay yomb ci lu baree bari ba tax na bi mu ñëwee moom dafa tëgg na ziyaare bi fi mu ne toll na ci dimension boo xam ne laaj nañu jéem ko moderniser dëppale ko ak jamono ñu créer commission imaam Alaaji Maas mii di wax nii mooy président commission organisation ziyaare Ngodiba mu am 9 commission yoo xam ne bu ci nekk am na président ak membre yi muy àndal am na commission boo xamante ni moo yor affaire sécurité am na commission boo xamante ni moo yor affaire logiciel am na commission boo xam ne ñoo yor affaire santé am na commission boo xam ne ñoo yor presse et communication demet restauration 9 commission yoo xamante ni daf ko tënk ci yoo xam ne ku ci nekk dafay am président am ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàppale commission yooyu depuis 1 mois commencé nañ def liggéey bi chaque samedi danañu woote réunion boo xam ne Ngodiba yépp ñoo ciy ñëw góor ak jigéen
ñëw commission yëpp bu ci nekk wax sa rôle lan la ci ñu wax la sa rôle lan la ci ziyaare bi nga wax lan ban taxawaay nga ci am ba démb rek moo ci mujj samedi bii weesu lañ mujj def suñu dernière réunion waaye bu ñu réunion waan ba pare it président ci boppam dafay jël chaque jour mu woo ñaari commission yoo xamante ni toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ba tey jii rek moo ci mujj waaw loolu nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ci ndokkeel sëriñ bi waaye ku ne xam na ne li nga ko waxee ku ne xam na ne ziyaare Ngodiba léegi dimension internationale la ndax ni ñu koy waajee nii boo demee Gambie tey noonu lañ koy waajee. Daaru Muhibbina bu Espagne noonu lañ koy waajee boo demee Daaru Muhibbina Italie suñu mbokk Alaaji Baabu Ndaw jiite ko noonu lañ koy waajee boo demee Daaru Muhibbina Mali gii suñu wet noonu lañ koy waajee suñu mbokk Modou Sall jiite ko kon dafa mel ni Daaru Muhibbina léegi international la comme ziyaare bi international la nag moo tax ñu ngi jiital it nuyoo boo xamante ni moom la ñu waroon a jiital mooy le gouverneur de la région de Kaffrine nga xam ne macha allah rabbi moom bi mu ñëwee dafa fekk ci taabalam ñu def ziyaare Ngodiba boole ko ci programme yi nga xam ne ci région bi bu ci jiituwut itam benn jiituwut ko ci parce que administration reconnaître na ne ziyaare Ngodiba moom lu mu war a def loxoom la bokk na ci ziyaare officielle yi ñuy officialisé donc ziyaare Ngodiba ci la bokk ba tax na moom bi mu ñëwee li mu njëkk a def rek mooy woote benn GRD boo xamante ni mboolem chef de service yi nga xamante ni ñi ngi ci région bi nga xam ne seen loxo war na mën a dem ci ziyaara bi ndax ku ne xam ne Sénégal bindoo na noo xam ne tey diine ak autorité moom benn lañ ndax loolu la yàlla jagleel Sénégal yi am ci yeneen réew yi moom amu ci alhamdulilah gouverneur nag bi mu ñëwee ci xam li ko war mu nekk ci mu woote CRD boo xamante ni ñi ngi ciy gërëm profité ci seen antenne bi di ci gërëm mbooleem autorité boo xam ne sa loxo dugg na ci ziyaara bi maanaam di wax gouverneur ne ko mboolem chef service am yi keroog CRD bi li ñu tënkoon ci këyit wax dëgg yàlla ak yonent bi ñu ngi koy matal. léegi wax naa leen ne léegi ñun ziyaare Ngodiba bi xalifa bi ñibbisee daf ko dëppale ak jamono parce que nag booy dund ci jamono foog nga jéem a tënk sa bopp ci ñi jamono bi di doxee moo tax ñun wax dëgg yàlla dafa nekk na rek boo nekkee ci réew moom li waa réew ma di tënku dañ ciy tënku mooy programme bi comme ziyaare bi nekk na ziyaare boo xamante ni dañ ko officialisé ci état Sénégal reconnaître na ko boo demee ministre de l'intérieur bokk na ci ziyaare yi mu reconnaître waaye ñun toogu ñoon di xaar loolu wax naa la commission yi nga xamante ni tënk nañu ko ba sécurité sax am nañ commission boo xamante ni suñu mbokk Alaaji Cissé moo ko jiite ñun tooguñu woon di xaar autorité yi ñooy gis ne impact bi ziyaare Ngodiba bi am fii may wax ak yow nii boo demee tey dafa mel ni marché tey la lundi donc ziyaare bi nekk samedi prochain te dañ fay noog ba lundi bi ñëwaat donc ñoom impact boobu ñu gis ne ziyaare bi àgg na ci parce que ziyaare boo xamante ni c'est international ñoom fekkoon nañ ñun ñu téel suñu bopp ziyaare bi def ci suñu kemtalaay kattan dafa nekk ne dafa am loo xamante ni état moo ko moom donc loolu rek moo tax tey bi ñu defee CRD bi mu yomb ci ñun yomb ci ñoom ndax mboolem chef service boo xamante ni yónnee nga fa ndaw fekk nga ndaw loo xamante ni ci comité bi la bokk ñu nekkoon ca loola nga ñëw teg leen loxo waaye dafa am loo xamante ni état moo ko moom xam nga lu mel ni sécurité publique loolu état moo ko moom gendarmerie police ñoo ko moom lu mel ni courant loolu état moo ko moom waaye lu dul loolu ci yi ñu wax la fekkoon nañu ci ñun waaye nag gën naa rafet ñoom itam bi ñëwee teg ci seen loxo te ni ma ko waxee gouverneur daf ko jël moom daf ko mbiri boppam ndax mboolem chef de service yi ku ci nekk jël na sa numéro jox ko président nee la da leen déggante bu ngeen demee ba xam ne am na loo xamante ni weesu na seen kii ngeen woo ma téléphone kooku kon xam nga jàpp na ci bu baax moo tax moom ala kulli ñu gërëm ko waaye dafa fekk ne nag ñi ñuy jàppale dañoo fekkoon ñu nekk ci yoon bi parce que yóbbaale moom dalay fekk ci kaw yoon bi donc loolu ci li yombal liggéey bi la mooy organisation bi nga xam ne moom la Daaru Muhibbina am nga xam ne ñu ngi ko inspiré wu ci sëriñ bi mu yoree comité d'organisation bi ba tey yàlla def ko muy xalifa ñu ngi koy ñaan yàlla mu nekk xalifa buy jëriñ ci barke Maolana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass kon da ngay gis ne ñun lépp lu ñu waroon def balaa samedi le 13 ñun def nañu ko ñoom itam nag wax dëgg yàlla yonent bi ñi ngi def li ñu war a def kon dafay rafet ñu jotal leen ko parce que nag suñu sëriñ Maolana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass mooy wax mu ne tiraanga du ko fayee fàtte barki démb rek la fa ICC jógee def nañ fa ñetti fan indi ñeenti benn ak seeni caterpillar defar dëkk ba nettoyé seen yépp donc démb Félix o ñoom itam ñëw fa ubbi bord de fonte bi donte la Ngodiba am nañ problème mu ndox mais def nañu seen kamtalaay kattan
ba tey ku sa kër ma am problème mu ndox boo génnee ci mbedd yi tout près da nga gis robinet boo xam ne mën na la may ndox. donc Senelec itam ñoom it ñi ngi xaar ñu yóbbu leen liste bi nga xam ne contre branchement yi nga xam ne dañ koy itteewoo at mu nekk ñoom it ñi ngi demandé liste bi ba yow suba foog naa ne incha allahu rabi danañ jot seen kii. kon noonu la ko autorité yëpp defee monsieur le maire El Hadj Aliou Diané nga xam ne membre la ci comité d'organisation bi waaye yàlla da ko cëralee mu nekk maire Kayi moom it lépp loo xamante ni waxoon na ko ci CRD bi moom it def na ko indi na fa suuf rab waaw boppam lay defal waaye àll am na matt te jëriñuwut kon boo amee àll bu am matt jëriñoo ko dañ koy sant di ko gërëm ci boppam la nekk mais dafa am ñaari casquette yu mu nekkee ci kii bi moo tax ñuy wax bu ñuy wax ci autorités yi di leen gërëm foog ñu dugal ko ci loolu daal ñu ngi ciy gërëm gouverneur encore une fois ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko ci Ngodiba ndaxte nag bu fekkee ñëw na nekk kilifa fekk ki mu fi wuutu am fu mu tegoon Ngodiba mu ñëwaat tegaat foofu loxoom dëgg yàlla danañu ko sant ci làmmiñu sëriñ bi donte la sant ko ñun suñu làmmiñ dina néew waaye danañ ko sant di ko gërëm di ko ñaane yàlla ak mboolem chef de service yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon liggéey bi ci préfet sous préfet ba ci monsieur le maire ba ci chef du village borom dëkk Alaaji Taal Ndaw plateau bi rafet na lool ñu ngi lay ñaanal yàlla tawfiq di wax rek ne sëñ imam Babacar moom itamit ku baax la taalibe la dégg nga ni muy waxee wax dëgg yàlla waaye ma lay xamal ne doomu Cheikh Alaaji Babou Ba la waaw loolu wax dëgg yàlla loolu dafay wane ne rek comme li ma doon wax rek ci Cheikh Ibrahima Ba rek ni ko yàlla dimbalee ni mu ngëbee bokkam yi parce que xam na ne dëgg-dëgg nit buy dem ànd yow dong dem bi dina kii rek waaye nag boo àndee ak ñu bëri dimbale leen lay gën a baax waaye it nag ñoom it ñu baax nangul leen gis nga kii tamit wax dëgg yàlla comme dégg nga ni ñu ko waxee mooy imam bi mooy raïs macha allah waaye mooy président comité bi tamit xam nga loolu yëpp nag kon moom yàlla joxut ko lépp di ci xatal nit ñi waaye lan la daf ko tasaare ku ne mu jox la sa cër ñëpp ànd bokk liggéeyal yàlla waaye wax dëgg yàlla loolu moom def na ko ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm di ko ci ñaanal yàlla waaye di ñaanal yàlla ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ci mbir mi tamit muy ñun ñëpp yàlla gën ñuy tàggat gën ñuy man moyen ba li nga xam ne nii fi mu bëgg mbir mi àgg ñu ni ñu bëgg ko te loolu la yàlla bëgg yonent bi bëgg ko Cheikh bëgg ko Baye bëgg ko waaye suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Alaaji Babou Ba tamit doon ko ñaan yàlla ñu àgg fu raw foofu yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal waaye mu doon wax ci dëkk bu am solo muy Ngodiba nga xam ne ni Baye ñëw na fa juróom-ñaari yoon teg ci tànkam kon loolu mu doon loo xamante ne ni dëkk la boo xamante ni dëkku barke la dañ ne ngëneel danay nekk ci waxtu waaye danay nekk ci saa waaye danay nekk ci barab bi tamit kon Ngodiba ngëneel mu nga fa par rapport ak li nga xam ne moom la wax si alquran ne lañ fay jàng bët bu set ak yi demee noonu kon Ngodiba ngëneel mu nga fa képp koo xam ne dem nga fa incha allahu yàlla dina la jox ci ngëneel yooyu parce que bu cheyru yi ba mooy tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne amul benn suuf boo xamante ne nii dana amul benn kii kay las ko lañ boo xamante ni la tiiba yaadilu turban damma azamahu amul benn las ko lañ boo xamante ni dina neexee xet comme ni suuf si nga xamante ne ni moo sàng yonante bi sallallahu alayhi wa sallam neexee xet mu ne nag ki nga xam ne nii nag dafa fuun ci suuf sa wala mu xalangu ca kooku de moom texe na waaye may itam dama ne benn suuf du yema suuf boo xamante ne Baye Niass dëgg na fa juróom-ñaari yoon ay ndëkku kon muy suuf soo fa itamit texe na képp koo xamante ni suuf soo laal na la moo xam da nga cee foon wala da nga cee xalam kon foofu mooy Ngodiba comme ni ko imam waxee rek le 13 janvier 2024 moom wax na programme bi yëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ñu ñëw ci jàmm dellu ci jàmm sunu borom defal ñu jàmm wa axiru daawana an alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah Kawur côté boobu boo jógee Tamba fu nekk ñuy ñaan suñu mbokk yi chauffeurs yi ak suñu mbokk yi ñi nga xamante ni parce que yoon bi dafa nekk yoon boo xamante ni route nationale la ñu ñaan suñu mbokk yi saret yi ñu mën ñu dimbali ngir yàlla ak yonent bi ak xaar seen bopp def ay katajo yoo xamante ni parce que yoon bi dafa xat te circulation bi dafa kii te am na ñoo xam ne guddi gi dañuy déparé Kaffrine di dox di ñëw ñu ñaan daal ñu ànd ak loo xam ne bu leen oto yi gisee danañu xam ne lii kii la ñaan yàlla moytu accident bañ ci am ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm
bi jaay na Rasulullah sallallahu alayhi gërëm bu baax suñu mbokk yi bokkat plateau bi waaye gërëm bi tamit suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Haadi mi nga xam ne moo ñu indil mbir mu yomb mi di gërëm directeur bi Cheikh Aboubacar Thiam nga xam ne moom moo leer Cheikh Ibrahima xam na ko bu baax waaye ñu ngi woote ci bés bi bu baax a baax di woo Sénégal Afrique Asie ñëpp képp koo xam ne am nga yaa ngi déglu Xarala Jamono yi oto bi xam nga ne yegg na ci yow ku am leetar ak amul leetar ñu ngi woo muqaddam yi ñu ngi woo kilifa diini yi ñu ngi woo kilifa aada yi dalee ci góornóor ba ci ki gën a fare suuf waaye dalee ci muqaddam mag yi bërëb boo xam ne Laahibul Fayda di Tijaan yi moo fay teew Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahim yaakaar naa bërëb boobu teew fa daa am solo lool kon ñi ngi oo daal ñëpp góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn ndukumaan war nga këpp bàyyiwuñ kenn incha allah di gërëm bi tamit mboolem koo xam ne yaa ngi ci yëngatu bi di góorgóorlu am taxawaay yu am solo di gërëm sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokk plateau bi nga xam ne macha allah dugg na ci débat yu kawe nga xam ne ki ñuy siyaare di ñu xam nañ ko mooy Mawlana Cheikh El Hadj Babou Ba muy yaa dëgg moomu Mawlana Cheikh El Hadj Babou moo xam ne loxo bi joti na fu ne yegg na fu ne doomam ju tedd ji di Cheikh Ibrahima Ba nga xam ne fu bàyyam tegoon tànkam rek yokk na ko la bàyyi ñesa woon rek njaboot yi ne da leen wax ne na ngeen xam ne doom ñett la doom ju baax doom ju yées doom ju gën ñu ne ko lan mooy doom ju baax mu ne doom joo xam ne fekk na li bàyyam defoon mu aar ko ba dara yokkuti waaye nag aar na ko ba dara yàqu ko mu ne doom joo yées mooy ki fekkoon bàyyam liggéey moo tasaare leen liggéey yépp mu ne doom ju gën nag mooy ki fekkoon bàyyam yëpp yi moom mu yokku ca lu bëree bëri Cheikh Ibrahima nag ñun gëm nañu ci doom yi gën ci la bokk ndax lépp lu bàyyam tegoon macha allah dëgg la bàyyam bi muy ñëw benn jàkka banque boo xam ne ay mool yi banque la woon bàyyam boobu daf ko bàyyam si àlaaj boobu toj ko yàkkale ko mu yaatu tey jumaa yi jee di jumaa yi bàyyam toj ne lépp ba moo ko def ndend kese mu préparé incha allah rëdd fa jumaa joo xam ne yaakaar naa ak ni yëpp daañu ci teg loxo ñu ngi ñaan yàlla mu rëdd ko ci jàmm ak salaam mu yegg na ko soob ak na mu bëggee waaye ñu jullee ko ci jàmm ak salaam ba ci teewaay ak ay bokkam yépp loolu daal liggéeyam la macha allah ak yeneen projet maat baa ngi nële incha allah booy dugg bëti ba yaay gis daara moderne boobu waaye espace bi ko fa ne ni yëpp ab suufam la boo xam ne moom ci dëkk bi la dëkk ay maamam ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk parce que ne tabax fa maat bu mag a mag a mag et ci islam doomu ji lépp di fa jàng te commencé nañ incha allah ku xam maamatu bëti ba yaakaar naa dégg ko macha allah ñu ngi joxe ay diplôme bi kawe loolu sëriñ bi mu ngi ci moom ci ay projet la bokk ak yeneen projet yoo xam ne macha allah mooy daara jeeg dimbale taara bi pour ñu taxaw dimbale taara yi pour ñu liggéey ci bunta mbay lépp sëriñ bi macha allah mu ngi ci kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla yeggale projet yooyu yëpp ñu teg suñu loxo ñun ñëpp di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun suñu mbokk sëriñ si ñaan saagaru xam naa léegi tey ñu dégg ko ak suñu jarbaat Yousso village Yousso ak Mbaye Cissé moom ñu leen di gërëm di gërëm it suñu imam Aboubacarine naata xulas bi suñu mbaay Alaaji Souleymane Ba suñu mag bi nga xam ne ñun ñëpp tey moom la ñuy liggéeyal muy Aboubacar Ba ñu gën koy xam ci Baabu Yaama ñun moom rek la ñuy liggéeyal nga xam ne moom mag la ci Cheikh Ibrahima Ba nga xam ne tey ci góor mooy taawu si Alaaji Baabu Ba ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér yàlla sàmm ko te xam ne ñun ñëpp ci gannaawam lañ laxasu pour di ko liggéeyal même Cheikh Serigne bi sax moom lay liggéeyal ndax mooy xalifa baayam kon daal ñu ngi gërëm ñoo ñëpp di sant ñëpp di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi déglu ci suñu plateau di wax ne lépp luñ ci juum jaamam yàlla moom motul yàlla mooy ki mat waaye yàlla mottali lépp njumte yëpp yàlla kéelu yàlla defar bis bi macha allah mu yegg foo xam ne suñu njort kawe la ko incha allah di gërëm Babacar Ndiaye sa Cheikh Malick macha allah di gërëm mboolem ñi teew wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu huwa baraamu mubtala أحمد خير العالمين والبهاء وقد تم فتحي عند معدي وقد عناد جميع رجال الغاي بطاعة قضاء وما قطعوا في ذرق والغرب فتفدان إلى مقطع إلا لسمع سسائي والإملاء وعيني يوم عين محمد
سراسر فيها كلي وروائي وأهل زمان كلهم ذا راقيان سوى من قرأ ناجي أزير هوائي وما قلت صدعا ودعوى أريدتان وهبت جميع الفائسين ولائي وبي يرفع جور العظيم وإنه بفيدي ينال الدين ضرب لوائي ومن ساء ياتي خبيل مماته ومن زاء نواه كآل سقائي ومن رام إطفاء لنور إلهنا أبى الله أن يطفئ رقم إدائي سأرقم بماء ضلال أنه فمن يرى سرك والتصليه سأل قضائي بين حدمت لسي قد أسسه وإنني بسر المقافلة يؤاد بنائي لا إله إلا الله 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 murid yee ko moomam tijaan yee ko moomam loolu jarul laajte ñoo ca bokk yam taw bu mag bi ñëw na ku taataane am ci Seex Alaaji Baabu ñëpp lay defal kile fonk mbokku dafay xeñtu mbokku dafay jokku mbokku de leen jox halal ku feebar mu ñaanal te buy ordonnance la mu am lum ca def kii ju koy bay la yor gëm na baayu aadi fonku njabootam ga siyaaram ya amul bés ak waxtu moom du jóg biir Madina te day yóbbu buy dem Seex Alaaji Baabu baaya moom yëfam